ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njébbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñi léegi bafungu ñi léegi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñi léegi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal a'uuzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada seydina muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum nuyu sëñ Bamba yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare nag ni mu waree jiital su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñaan ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko mboolem naa li nga xam ne naal na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba saa borom dolli ko kattan ak man-man dooleel ko defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee moomee ko ni noonu lañ koy ñaanalee tamit maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm moom mi toog jotaay Cheikh Fall saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko moom it mboolem digal yu jógee ko sëñ Bamba yëpp rek mu mën koo jëfee ni mu ko bëggee di ñu ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee di ko ñaanal suñu yaakaar ji tey ak ëllëg Cheikh Fall lu mu daamin tëb maam Modou Moussa Fall moom it saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak jëwriñam ji Cheikh Moustapha waaye itam di ko ñaanal mboolem njaboot gi ñaanal ko mboolem murid yi mboolem jullit yi ak ku leen yéene jàmm ñu dellusiwaat tey fas yéene am ak yéen jotaay bi nga xamante ni mooy pas-pas li nga xamante ni mooy paasu murid bi buñ ne pas-pas nag lépp rek da see tënku ngir mooy li nga xamante ni mooy dimbali murid bi li tax ñu wàccee ko jamono maanaam li tax mu ñëw àdduna mu mën see am li ko fi indi te muy ngërëmal yàlla tey nag ñu fas yéene see dalal koo xamante ni sunu jëwriñ la sunu mbokku taalibe la waaye doon koo xamante ni tamit ku baax lool la ndax baax weesuwut nga yor xam-xam fas yéene koo yaatal doon koo xamante ni lépp loo yor rek muy xel mu sell muy xalaat bu rafet lépp nangu nga bokkoo murid yi muy sëñ Modou Kara Lo kon sëñ Modou Kara ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare di la jox sa wàccuwaay te di ñaan sëñ Modou Kara jàkkaarloog murid yi waxtaan ak ñoom tey ñu ngi bàyyi la nga nuyoo bu ko defee ñu doog a tàbbi si li nga xam mooy waxtaan bi sayidina mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla jullit ci yonantaam sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Basir ko ñaanal suñu borom may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér ba màggale ay naalam ci lislaam te ñu ànd ko ak moom yàlla mën na ko yàlla nañu ko defal noonu lañ koy ñaanale mboolem xulafaa wu fu ñu mën a nekk ci kaw suuf yàlla na yàlla sàmm leen aar leen ba ñu àggale naali seen kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fa wuutu di nuyu ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel incha allahu rabbi sëñ Bàmba ñu ngi lay fay nuyoo akub ziyaar bu baax a baax incha allah. tey nag ni ma ko waxee sànq jotaay bii day jotaay boo xam dañ see bëgg a waxtaane nag li nga xamante ni mooy pas-pas en général maanaam baat boobu di pas-pas ndax pas-pas kat mooy li nga xamante ni mooy dimbali nit ki te sëñ Saliou Mbacke da daan wax naan Cheikh fu ñu tuddee sëñ Touba tudd fa Cheikh Ibra xawma lu ko may waaye pas-pas ja sa la bokk te loolu mooy tax nag nga am ngërëmal yàlla ndax dama naan mooy paasu murid bi sëñ Modou Aminta da daan wax naan àdduna kat li ñu fi indi mooy ngërëmal yàlla ku fi ñëw ba dem yóbbaale woo ko day mel ni fanaanoo fi génn guddi ku ko yóbbaale nag day mel ni li nga doon wut am nga ko te sëñ Fallou Fall day wax naan àdduna bi day jeex te luy jeex ku si bëgg lu dul jeex faaw nga ànd ak farlu kon loolu lañ bëgg a waxtaanee sëñ Modou Kara dañ lay laaj kon maanaam lan mooy baat bi pas-pas lan mooy pas-pas balaa ñëw dugg nag ci waxtaanee li nga xamante ni mooy pas-pasu saxaaba yi
ak ñi nga xamante ni mooy mag ñi àndoon ak sëriñ bi ndax sëriñ Touba dafa wax ni saxaaba yi ñooy seen bàyyi si diine ñu bëgg a méngale nag ñoom ñaar seen pas-pas googu saxaaba yi amoon ak pas-pas gii nga xam mag ñi si moom la ñu amoon sëñ Modou Kara kon ñëw si baat ba noppi. jërëjëf laaj bi am na solo lool muy pas-pas moom la ñuy tuddee aqida loolu dañuy wax ne mooy jëmm ji doomu aadama bi loo xam ne daf koo dogoo def te ba mu ko dogoo def defagu ko waaye dafa ànd ak xalaatam waxtu woo xam ne nit ki xalaat naa def dara su boobaa bu ko xalaatee ci xolam te defagu ko waaye mu ngi koy xalaat ne dana ci àgg rek mi ngi tàmbalee tegu ci buntu pas-pas maanaam aqida ci misaal mu gàtt rek Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin bi nga xamante ni ñëw na Mbàkke Kajoor fekk fa Sayxul Xadim radiyallahu anhu pas-pas boobu moo ko fa indi pas-pas boobu mu ne ci wàllu saaxir li ñu mën a gis ñun ci wàllu saaxir ci nit mooy taxaw na ci bunt bi bëgg a dugg si ànd ak moom waaye ba mu waxtaanee ak Sayxul Xadim ba mu ko laajee daf ko wax ne ko bokk na ci li ma yëkkati ak li may wër sëriñ bi may wër de bu ma ko fekkutoon jamono lu ab xabroom laa fa fekk su boobaa danaa ca topp di ko liggéeyal waaye di sax ci moom ba am la may bëgg kon loolu mooy pas-pas nga xam ne ba mu ko bëggee tamit ànd naa xalaat ko nga gis ne ñu bokk pas-pas buñ mënee ànd rek su boobaa day fekk seen pas-pas ya tolloo ni nga koy faral di misaale ne ñàkk a bokk pas-pas li muy metti metti ñàkk ko tolloolee ko gën a metti mu mel ne ba mu ñëwee Cheikhul Khadim fekk na moom pas-pas boobu la am muy ki nga xam ne moom lay liggéeyal di yonent alayhi salaatu salaam mi nga xam ne léppam jox na ko ba wax ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada dogu gi ma am ak pas-pas bi su ma amutoon ci moom benn addilla benn tegtal lu dul ne suuf si may dox daal daan na ci dox asamaan si may tiim daan na ko tiim loolu rek laa fekk ñoom ci hasard ci jeexit dinaa am sama dogu sama pas-pas ba am ci moom loo xam ne comme lii ma fekk fii li ma ci war a liggéey ba am ko naa ci am loolu mooy dogu maanaam nit ki te dogu dafa bokk ci pas-pas bi nga xam ne nit ki bu xasee engagé wu du reculer loolu la Seexul Xadiim waxoon ne walajtu qadiman fi imtidaahi muhammadan maanaam dama cee tàbbi am ci dogu pas-pas te du ma arrière kon gis nga dogu googu ngoom ànd ak pas-pas moo tax ba mu dogoo moom ca la mu dogu dane du ma yem ci àddina bi waaye kuy liggéey àddina lan nga yaakaar bu ëllëgee yomal xam aljana waaye nee na bu ñu demee ba aljana sax damay nekk ca loola sama dogu gi pas-pas bi ma amoon du ma ko dindi aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal munna wal minna léegi nag xaqida boobu muy pas-pas dafa am ñaar am na boo xam ne xaqida la muy pas-pas xaqan am boo xam ne baatin la baatil xaqan nag mooy ki nga xam ne dafa fas lu baax maanaam dafa am pas-pasu moom lu baax kii nag am na pas-pas boo xam ne pas-pas boo xam ne neen la boo xoolee ci wàllu àddina am na koo xam ne li mu fas mooy lu baax yow da ngaa fas yéene nekk ab jullit fas yéene nekk ab taalibe jeex tàkk jeexal sa dund nga gis koo xam ne pas-pas bi mu am moom caaxaan yi mu am ci àddina moom dafa bëgg caaxaankat yi gën a mag ci àddina mu bokk ci ñoom nga xam ne moom lu baax mu wax ci daara léegi nag kenn ku ci nekk yaay tànn yow ana ban pas-pas nga bëgg a yor ndax dangaa bëgg a yor pas-pas bu baax bi wala dangaa bëgg a yor pas-pasu baatin waaye pas-pas boobu moom amul benn mbindeef boo xam ne génn nga ci ñaar yi muy pas-pas bi nga xam ne dëgg la te mooy bi nga xam ne boo ci jeexalee sa dund bu ëllëgee ñu fay la ak bi nga xamante ni boo ci jeexalee sa dund su ëllëgee ay duma mën naa dal sa kaw déggee nañ si kon mën nañoo wax ni objectif la maanaam li tubaab di wax but mooy nit ki liñ naan murid bi day séntu fu sori namu fa lu bari kon loolu lay wundu daal ñii nag dañ koy def si lu baax ñii di ko def si safaan wa yàlla na si yàlla musal kon nag loolu tawféex la ñun ñi nga xamante ni sunu pas-pas mooy am ngërëmal sëñ Bàmba te buñ ko amee am nañ bu yoon sallallahu alayhi wasallam am nañ bu yàlla it suñu borom nga xam ni mën nañ koo misaal si ni nga ko waxee rek Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw kër sëñ Touba li nga xamante ni indi na ko fa la nga xamante ni wane na ko pas-pas gu rëy gi nga xamante ni am na ko moo tax tey lii mu am ko ndax ku xam Cheikh Ibra xam na mu fekke woon kër sëñ Touba nga xam ni dem na ba ñenn ñi dajaloo nañ ñëw si sëriñ bi na ko kat kii fi ne de dañoo bëgg nga libéré ko nga dem ndax sonal nañu nga xam sëñ bi ba mu ko wooyee ba mu ñëw dañ leen wax leen li ngeen waxoon ñu waxaat loolu Cheikh Fall daa wax sëñ bi ne ko ki nga koo jàpp ngay bàyyi man jàppoo ma man maa la jàpp daal di jug dem
xam nga loolu pas-pas bu rëy la te mag wax na ni bi Cheikh Ibra Fall jébbaloo si sëriñ bi wax yam ko wax dëgg gëm dëgg si moom sëñ bi nee na yàlla defal na ko si tey jii moom bu ma fekkoon may jëflanteeg yàlla man lay faral man sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall man lay faral waaye yàlla may ko si nag tey jii man sëñ Tuubaa ku sama xel denc yow doo am ku la téyel sa satala koo mënti doon waaye Cheikh Ibra Fall tey jii bu ma demoon na ko bàyyi naa ko du tax ña àndaloon mu bàyyi ko kon loolu mooy payu li nga xamante ne mooy pas-pas bu rëy kuy liggéeyal yàlla tamit loolu lay am kon Baye Kara li ñu bëgg nag ñu dugg ci mooy saxaaba yi ndax sëñ Bamba dañu ñooy seen bàyyi si diine te ñooñ pas-pas bu rëy la ñu am ba taxawal diine gi nii mu taxawee ndax yàlla bu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek taxawal ko kon moom rek la fi indi du ko boole kenn waaye boole na kook ay mbër boole kook ay gaynde yoo xamante ni accompagné nañ ko si liggéey boobu sëñ Bamba tamit noonu ñu bëgg nga ñëw si ñoom ñaar maanaam ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi àndoon ak sëñ Bamba seenu pas-pas saxaaba yi doon ñoo xam ne seen pas-pas tax na jamono boobu ñu ñëw dugg ci lislaam ànd ak yonent alayhi salaam ñu doon ñoo xam ne toll nañ ci fukki nit ak ñeent ñu tàmbali di leen bundu xatal mu metti lool waaye ñoom pas-pas ndax boobu yonent alayhi salaam amagul kàttanu mën a xeex te suñ boroom waxoon na ko ne ko mënagoo fayu tamit ña ko doon aar ci wàllu saahir génn nañ àddina muy ñaari woy juróom ak bàyyita xam ak soxnaam Xadijatu bintu Xuwaylid ndax Xadija daan nañ ko ruse ndax boroom alal la ku ne xam ne alal dafa doon loo xam ne bu ko nit amee ci dëkk bu jubutoon sax ñu jox ko cër rawatina boo ko amee ba noppi jub kon loolu taxoon na yonent alayhi salaam kenn daawu ko bundu xatal daawuñu ko mettital ci wàllu saaxir waaye ñii ñëpp génn nañ àddina bàyyi ko fa mel na moom loolu moo tax malaaka yi sax waxoon nañ suñu borom ne ko ndax sa jaam bii nga ne yaa ko gën a bëgg da nga koy bàyyi rek mu féete nekk ab jirim doon ko tumuraanke suñu borom ne leen danaa ko def ab jirim waaye du comme yéen ni ngeen ko fooge kuy tumuraanke ku ñuy toroxal pas-pas boobu nga xam ne yonent alayhi salaam ñi àndoon moom am nañ ko donte boobu ñu néew lañ toll ci fukki nit ak ñeent ñu wane ne kii li mu indi ñun doy nañu te loolu la ñuy jàpp yéen nag li ngeen indi donte da ngeen wax ne lu fi yàgg la bàyyi ko seeni maam loolu doyatuñ ba loolu amee ñu tàmbali di leen dóor di leen mettital waaye taxul ñu bàyyi bu fekkoon seen pas-pas dëgërul la ñuy bàyyi ndax demoon nañ ba àgg ak ñoom ci ne bu leen kenn jaay maam dëkk bi li mu rëy ñu ne ñii ànd ak yonent alayhi salaam ku ñëw ci yow bëgg a jënd bu leen jaay ñoom bu ñu jaay bu ko kenn jënd ku ñaan soxna bu leen may ñu xat loolu def nañ ko atum yàlla kon da nga yëg ne ñoom bu ñu amutoon pas-pas dañuy bàyyi maanaam wala ñu xool dara ci xoy-xoyu àddina waaye dañoo gëm ne li ñu nekk muy dëgg ndax dëgg boo ci nekkee ci njëlbeen da nga cay wéet comme yoonu Cheikhul Khadim wii ni ñu doon waxee ne du àgg fee na tàkk-tàkkul mboob la waaye alxaqu zabitun wa amal baatilu wen ala fa sahiqun wa zafil na ko Cheikhul Khadim waxe woon ñu nekk fa ba yàlla dogal ñu leen di dóor ba génne leen dëkk ba ñu dem Abasiya an Najaasi moo leen fat waaye taxul ñu bàyyi ba mbir yi xaw woyof ñu dellusiwaat ñu tàmbali di leen dóoraat di leen mettital waaye taxul ñu bàyyi yëmu ca ba yonent alayhi salaam jot ndigal ñu génne ko Makkatul Mukarrama yóbbu ko Medinatul Munawwara ñu ne képp koo xam ne fekki nga ko danañ la fekk foofa ray la nangu sa alal tàqale la ak sa njaboot ak say doom te doomu aadama lim gën a bëgg mooy alalam ak njabootam donte nag bëgg gëm koy bëgg gënul ci moom ndax innama amwaalukum wa awlaadukum fitna loolu sax dafa mel ni ki yoonu murit rawatina ni ko Cheikh Ibrahima Fall defe woon da leen caa donn bu baax ndax ñoom saxaaba yi bokk na ci seen pas-pas nangu nañoo bàyyi seen njaboot fekk yonent alayhi salaam ngir seen pas-pas nangu nañoo bàyyi seen liggéey fekk yonent alayhi salaam ngir seen pas-pas nangu nañoo génn seeni kër lu ñu amoon nangu nañ koo ñàkk moo ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi mu wootee mag ñi dañoo bàyyi lépp ñoom itam ñëw gis nga Cheikh Ibrahima lu mu jur jox Cheikhul Khadim lu mu am jox ko musta soxla dara jeex takk ndax lan murid mooy ki nga xam ne soxlawul dara lu yàlla isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani ay su qasada mooy ki nga xam ne soxlawul dara lu dul ngërëmul yàlla bëggul dara ci boppam saxaaba yi am pas-pasu ñoom daal nañu am ngërëmul alayhi salaatu wasalaam ndax ngërëmul yonent alayhi salaatu wasalaam mooy ngërëmul yàlla waaye pas-pas boobu ñu am ak dogu moo tax ñu nekk 300 taxaw jàkkaarloo ak junniy nit pour war a xeex ak ñoom bu ñu amutoon pas-pas ak dogu du ñu nangu gis nga ñàkk pas-pas ci kim gën a bone mooy ab naafiq
foo fekk ku ñàkk pas-pas am naafiq la loolu ki koy firndeel mooy Abdullah ibnu Salul keroog xaswatu Uhud jullit yi junni lañ bi ñu waree dem ñi nga xam ne gëmuñ yàlla nekk ñetti junni Abdullah ibnu Salul daa taxaw ba mu yàgg mu xalaat moo tax ku am pas-pas du xalaat ci li mu war a def day yëg ne lii da ko war a def rek ngir yàlla wala ngir sëriñ bi rek di jóg dem defi ko moo tax Sayxul Xadim dañuy wax ne ñu bari ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci moom gaaw a àgg daawuñu xalaat lu tax sëñ bi wax lii bu sëñ bi ne def leen nangam rek dañuy jóg def Cheikh Ibra kenn musta dégg sëñ bi ne nangam mu ne waaw lu mu ci jublu waaw lu mu ci jublu wala lu mu ci nar moom bu balaa muy yëg ne lii sëñ bi ko digle rek def na ko te bu ko defee ba pare du ko baax maanaam du ne defaloon naa ko benn yoon waaye da koy continuer di ko def da koy saxal ci dundam dogu googu nga xam ne ki nga xam ne bëgg na dara pas-pas boobu day sax ci moom loolu moo daloon saxaaba yi moo tax ñoom bi ñu taxawee ñu gis ne ñoom junni nit la ñii nekk ñetti junni am nañ doogu dem Abdullah ibn Salul dafa taxaw xalaat ba mu yàgg mu ne am na lu ma xalaat ñu ne ko lan mu ne ñu ñetti junni lañ ñun junni bu ñu àggee ñett ñu ne da ngay wër kenn affaire bi du yàgg kon man damay wàññeeku ñu wax mu ne day wàññeeku ànd ak ñetti téeméeri nit kon gis nga ñàkk a dogu ñàkk pas-pas moo ko yóbbee loolu dem ba bokk ci munaafiqoon yi gënoon a mag moo tax pas-pas li muy wuute ak ki ko ñàkk mooy ki am pas-pas dëgg-dëgg lu mu dogu da cay dem ba jeex tàkk donte da cay wéet mel ni moom te ku dogu ci mbir sax ca am ca pas-pas boo ca demee da suñu borom dana la ca saxal dàkk loolu moo waral yoonu murit bi nga ñëwee ñu yor melokaanu saxaaba dañoo tàmbalee ci ñu mënoon a wàññi boo demee ba sëñ ba nga xam ne sëñ baa nga Mbàkke Kajoor ba mu wootee ca bis ba ñu ñëw dañu leen di wàññi ci ay baaraam waaye dem nañ ba tey jii boo bëggoon a wax murit ci àddina bi yombul ndem manes na ko yombul ndax ku juddu murit yow murit bi nga xam ne amugoo sax ñu juddu yaa ngi xalaat li juddu lépp doon ay murit kon pas-pas ak dogu bi nga xam ne saxaaba yi amoon na ko loolu mooy pas-pasu am murit koo xam ne nag da ngay yëg ne pas-pas boobu am na dara lu ca wàññeeku da ngay xoolaat sa pas-pas rek beesalaat ko nag waaw kon pas-pas daal doon na loo xam ne murit yi moom war nañ cee sant yàlla baax ndax mag ña doxoon nañ doxinu saxaaba ya te dañ daa wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ñi nga xam ne ay buur lañ dañ daan wax ne mësuñoo gis ku mel ne moom ci ñi ànd ak moom niñ ko wege Sayxul Xadim nag boo gisee ñu bari ci jamonoom pas-pas bi murit yi amoon moo taxoon ñu bari xawoon koo bañ ndax dañoo ñëw yëkkati ko Cheikh Ibra indi lu kenn musta gis te loolu mooy nit ñëpp toog suuf jënn jëmm ji leen war a xetle toog ca kaw te boo demee ci ahlu tasawuf dañuy wax ne amul kenn ku àgg ci yàlla lu dul ne ci xorma la àgge amul kenn ku ñàkk àgg lu ci ñàkk xorma te loolu misaal mi mooy tey boo dem bu tawoon ba siwet nga dem ci ab àll bu tawee ba siwet boo xoolee tund yi nii doo gis benn jànj bu am ndox waaye da nga gis fi xóot di téyem ndox kon wàcce sa bopp foo fekk kuy wàcce boppam muy ëpp fuuf tiyaaba suñu borom kiy kaweel boppam moo tax murid yi bu ñu àndee dañuy am melokaanu saxaaba ndax gis nga saxaaba yi keroog yonent alayhi salaam duggee Madinatul Munawwara ànd ak Aboubacar ñoom ñaar dañ ne xàmmeewuñ parce que xamuñu yonantu bi kan mooy yonantu bi waaye Aboubacar si dafa wàcc giléemam di ko wommatal ñu naa kon de kii ci kaw mooy yonantu alayhi salaam kon kay loolu murid yi ñoom dañoo am pas-pas saxaaba bu ñu ànd ak seen sëriñ dañuy bàyyi mu nekk ca kaw ñu nekk ca suuf kon ba tey ñu ngi ci yoon wi kon li nga wax ni am na solo lool ndax fii nga ñëw ne Seera Faal moom li mu fi indi daa wax naan doom ki jàngal Rasulullah yi alxuraan moo ma jàngal taalibe te muy Jibril te si yàlla la ko jëlee kon taalibe gi moom loolu mooy li nga xamante ni moo gënal sëriñ bi Seera Faal daana wax nag naan xaw ma ndax bari taalibe dana jariñ waaye amul taalibe dana jariñ si biir bàmmeel foofu nag moom ca la nekkoon mag ñi àndoon Sëñ Bàmba tamit foofu lañ newoon ñu bëgg a jariñu sëriñ bi ndax képp kuy jaay moom kuy jënd rek lay wër ku nu ko ñaata lay wër am na si ñoo xamante ni nag waxaale nañ jënduñu waaye am na ñoo xamante ni waxaale nañ jënd nañ mooy ñi am ngërëm te ñooñ nag ñooy ñi nga xamante ni ñoo mat a roy ni nga ko waxee saxaaba yi noonu la ko mag ñi àndee woon ak sëriñ bi boo xoolee Seera Faal waykat ba danaa mës ta gàntub sangam lu mës a def mu doon mbégam la sëñ ba dul wax moo ko xam ku yàlla yee la Seera Faal ku buur yàlla yéene nga am yàllaa ko déy mu daal di xam li ñëpp réere moo ko xam si Bàmba Seera Faal loolu nag mooy tawféex gi nga xamante ni yàlla defal nañu ko ñun murid yi muy am nañ koo xamante ni wan nañu yoon am nañ koo xamante ni ndax dañu sëñ Bàmba wooteel ma xaajale mbir mi reer waaw loolu moo ko indi woon jamono nag moo ko sëñ Bàmba mooy génnee naa fekk si diine kon sëñ Modou Kara boo xoolee
saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu leen yàlla waxoon ci jaayante gannaaw ba nga amee pas-pasu def dara ndax loolu seen yàlla da leen see artu na leen bu ngeen jaayante na leen leer ni man ngeen jaayanteel loolu nag lañ bëgg sëñ Modou Kara ñëw si ak ni ko mag ñi doon defee ñoom it seen diggante ak sëriñ bi maanaam jaayante gi njaay te yàlla rek tax waaw jërëjëf loolu moom misaal mi ci àddina sax day leer naññ ndax xam nga ay élection bu amoon tey ki nga xam ne moo jiite benn parti bu ko neexee mën naa bañ a dem fenn def fa meeting waaye ku bokk ci moom mën naa dem foofa def fa meeting te boobaa ku dégg waxe kooko sànnil ko carte defal nga kooka li ma bëgg wax mooy yàlla li ma waxoon saxaaba yi noonu lay continuer ci misaal bu ñu déggee ne yow mi taalibe Cheikh Ibrahima Fall nga li ñu war a njëkk a xam xalaat rek mooy kon jullit xaqan ma nga ne ndax Cheikh Ibrahima Fall kat dafa jaayanteeg Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim jaayanteeg yonent bi alayhi salaam yonent bi alayhi salaam jaayanteeg boroomam loolu la yonent bi nag loolu la suñu boroom wax yonent bi ne ko ku jaayanteeg yow man nga jaayanteel gis nga wax boobu li am na fu suñu boroom waxaat ci hadiisul qudsi loolu sax moo gën a yéeme nga xam ne dana wax boo léegi ab jaamam ne ko waa yow feebar naa àddina seet si woo ma xiif naa joxoo ma lekk feebar naa ñëw seet si ma waaw suñu borom wax ko ab jaam ne ko yow buur bu màgg bi yow nooy feebare nooy xiife mu ne ko xam nga diw na ko waaw sama jaam boobu day ba mu feebare boo fu ñëwoon fekk ma ko gis nga suñu borom fu muy waxee ci hadiisul qudsi moo gën a xóot rawatina nag bu waxee ne boo jaayanteeg nit mën nga jaayanteel loolu misaal mi Sayxul Xadiim moo ñu koy jàngal ci Masaalikul Jinaan nee na yàlla lépp loo xam ne moom la programme yowmal qiyaam misaal maa ngi fii ci àddina lu ngeen xool ci àddina muy misaal moo xam ne boo ko tàmbulee ci ki nga xam ne moo ne suuf mu yóbbu la ba ci kilifa ga nee na noonu mooy mbirum suñu borom jaayante googu nga xam ne saxaaba yi jaayante nañ ko ak yonent alayhi salaam mooy jaayante ak seen borom waaye jaayante googu dafa am lu ci xew muy keroog bi nga xamante ne nii nga gis ne jigéen gis nga ni mu fese ci yoon wi waaye noonu la fese woon li ma doon wax léegi ne foo xoolee mbirum yonent bi rek ak mbirum Sëñ Tuubaa day mel ne benn la am na ci jamono boo xam ne alayhi salaam dafa daal di wax ne tey ngeen a ñëw ñu àndandoo yéen ñëpp ngeen ñëw jaayante saxaaba yi bëgg nañ ko loolu ba ñu ko de waaye dañoo bëgg yonent alayhi salaam ba bëgg ñun li nga xamante ne ñi wedd yàlla ñi ngi ko koy baare xam nga mi ngi mel ne ab taalibe tey sëriñam bëgg dara keneen koo xam ne nitu àddina la bëgg koo xañ loola maanaam tàngoor way nekk ci taalibe bi loolu moo nekkoon ci saxaaba yi waaye benn soxnaam bu ñuy wax ummu salamata moo ne ko kaay ma wax la lenn loo xam ne boo ko defee rek nga xam ne ñii rek yow rek la ñu bëgg njëkk la def dara ci seen kanam yonent alayhi salaam daal di wat boppam wax nañ ne watu ko ba mu àgg waaye daf ko wàññi ca la mboolem saxaaba yëpp nag yonte bi da caa teg sax ne yàlla yërëm na képp koo xam ne yàlla na yàlla yërëm képp koo xam ne nag def na nii ma def kon nga xam ne ñoom pas-pas bañ amoon ci alayhi salaam ba tey dañut waaye dañoo mujj def na mu def kon seen pas-pas musta sensé loolu nag bañ ko defee ñu def la nga xam ne mooy la seen borom digle woon yàlla wax ko ci alxuraan daal ne gërëm naa leen ci li ngeen def waaye may itam nag ni ma leen gërëmee xam naa ni yéen gërëm ngeen ma ci li ma leen fay mi ngi mel ne ñun gërëm nañ yàlla ci xam gi ñu xamaleeg Seexul Xadim waaw waaye tamit nag sëriñ bi dana gërëmaat suñu borom ba mu wootee ñu wuy si ko ndax nag am na yonent bu fi ñëw dund fi junni at yu manqué juróom fukki at juróom fukk la fi yu manqué junni waaw junni boo xam ne boo ko jëlee juróom fukki te la ko gëm matul ñaar téeméer wax dëgg yàlla kon nag boo xoolee ak ki nga xam ne juróom-ñaar fukk la ak juróom te wax dëgg yàlla jamono bii dong li ko gëm am na yonent bu ñu woote ba dem te lim am amu ko fi ne day bari baat boo xam ne boo ko wax ñu ne bokkaale te dëgg la léeg-léeg ab yonentu ab wàll yi ñëw am lu ab yonentu amul loolu moom am na kon loolu may suñu borom la loolu yàllaa ko wax ci alxuraan wallaahu sul fadlil azim yàlla mooy jël ngëneel di ko jox ku ko soob léegi nag pas-pas yooyu ki ko gëm mooy boo demee ci xaqiida dëgg-dëgg ni ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngale daf ko caa boole daf caa boole ne da ngay gëm dogal nag mooy lii yàllaa ko def nga gëm ne lii yàllaa ko def ku ma ci feeñ su ko defee Seexul Xadiim ne boo gëmee ne lii yàllaa ko def ak lu mu metti yàlla fay la cëw yow waaye boo gëmee ne lii yàlla def ko ñoom ñoo ko keree aw ay mooy dal sa kaw aku naqar rek fi mu ne fi nga wàccee nii mooy mbir mi rek yàlla waxut kenn dara moom ku xamul dara rek moo koy wax ndax lu waaye am lu mu bari boo demee gis ku la ko ëppale foo dégg tamit boo ne nit a ngi fa boo demee fekk fa kenn kon fii dew ma fa kenn dem fa wala xaw ma li kenn xamu ko ku wérul rek moo koy def
te yàlla moom ay mbiram fa'aalun limaa yurid moom mooy def lu ko soob lu ko neex tamit lu koy defee kon wax ji déggee nañ ci ne pas-pas dëgg ku am pas-pas faaw nga boole kook jaayante nag maanaam doo am objectif kese ne lii laa bëgg da ba pare toog jàpp sa ñàmbur déedéet faaw nga boole kook jaayante ngir la nga bëgg muy ngërëmal yàlla nga am ko fi mu ne maçon bi nga xam day tabax kër sax pas-pas gi muy am mooy dina jënd ciment jënd lépp teg waaye day xëy si nag di tabax ngir loolu ma mën a am kon loolu lañ si mën a maanaam ñaar yooyu ñoo war a ànd ngir nit ki li muy wut si digganteem ak boromam wala digganteem ak sëriñ bi mu mën koo am kon sant nañ bu baax Baye Kara si jotaay bii nga xamante ni defal nga nu ko muy loo xamante ni tawféex la muy loo xamante ni tawféex la lool ci ñun ndax réy na loolu te it lu nu yàggoon a bëgg la boo xoolee lii lañu xamoon ci yow muy tawféex gii nga xam ak yombalal gii suñu borom yombalal la nga mën a wax ak nit ñi ñu dégg la ndax Cheikh Ibra daan wax ne wax juróomi ponk la xam fa ngay waxee xam ña ngay waxal xam la ngay wax mën wax ñu wax loola loolu nag daa daje fi yow moo tax boo waxee ñu dégg la te ku la déglu dana la dégg te ku la dégg jaruñu si yow kon dañuy bàyyi rek sëñ Modou Kara mu daal di tàggatoo bu ko defee ñu daal di joxante dig daje si beneen jotaay kon sëñ Modou Kara leen mooy doon say kàddu yu mujj. dañuy wax ne képp ku la woo ci lu baax moom moo la dimbale waaw yow yaa ñu dimbale mag ñi sax bu njëkk bu la nit masaana jàngal boo ñëwee duñ la wax ku la jàngal waaye dañ naan la ku la jànge waaw maanaam ki nga xam ne nafaraat na ci yow nga nafar ci moom kon lii maanaam dañ cee sant yàlla bu baax a baax ndax waxtu wuñ ko defee dafay yokkaat suñu bëgg ci sëriñ bi di yokkaat suñu pas-pas ndax lii waxtu wu ci nekk dafa war di bari ndax alquran li wax ne wa zakir fa inna zikra tanfahul mu'minin dee leen fàttalante ndax ab julit dafa bokk ci li koy jëñ rek muy fàtte ndax ñun ñi ngi tudd boo demee dañuy wax annaas mooy nit wala insaan te loolu li muy tekk rek mooy ab fàttekat maanaam dañoo mën a fàtte dara mën naa baax lool waaye dañuy jékki-jékki rek suñu xel daal di fakk ñu nekk ca leneen kon nag yow mi ñu may lii ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant suñu borom baax te di leen ñaanal di ñaanal site bi suñu borom barkeel ko yëkkati ko bañ koy dégg fépp ndax wax dëgg yàlla lii moom ñaanu mag ña la te ñaanu mag ña nag moom dañuy wax ne mooy leeru fajar rek maanaam lu jant bi gën a kii muy gën a leer yàlla na suñu borom leeral ko yëkkati ko ci barkeb Cheikhul Khadim sant nañ tamit mbooleem ñi nga xamante ni jàpp nañ si liggéey bi ñuy siyaare bu baax Baye Abdou mi nga xamante ni ak Baye Mbaye Diaw mi nga xamante ne ñoo nekk si xarala gi ak mboolem murid yi nga xamante ni teew nañ fi rek ñoom sëñ Modou Bayane Baye Ablaye ñoom jëwri ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare bu baax tey bëgg bu baax si li nga xamante ni mooy jotaay bi ni mu demee ñu ngi leen di joxaat di daje kon ba àjjuma jàmm bii ñëw incha allah bu 20h jotee si seen émission li nga xamante ni mooy pas-pas ñoo ngi tuubalaat murid yëpp nag tey tuub bu baax si tuub yu bari yi tey ñaanal murid yëpp jàmm tawfeex yërmande xéewal wér ak wérle mucc ak ndam sant ak seefaak bu bari gun mën a liggéey sëñ Bamba doole maam Cheikh Ibra Fall bi yaakaar wasalliyan wasallim ala nabi wa alihi maha siyaa bi nu jubbi wax fir li walidaya wax fir li jami ahlu jumle siyaa bi asami wax fir li kulli si ta'alluqu biha wa haqiqan saadatu ya rabbi wal tuf bina wa xawina wa kullana wa hablana husna xidaam rabbana ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njébbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñi léegi bafungu ñi léegi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñi léegi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal